koy tàllal loxo wala nga nangul ko nguuram wala nga yëg ko foog sa bët xonq te xamatoo foo jëm su boobaa itam ñaan du gaaw a nangu waaye wax jaam war na toll fu mu toll di ñaan yàlla ak di saraxe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni sarax a ñaan moom rek a mën a tey ak téye dogal ba du agsi waaye lu dul ñaan mënu téye dogal sarax mooy teggiloo balaa du la dal asaka mooy sellal alal moo koy barkelal ñett yi wax na ko léegi su ko defee nag ñi ñaan yàlla ngeen toog ci seen biir kër di ñaan su ngeen dee ñaan waa kër gi yow mii ñaan nga ñaan ca kaw waa kër gi di la toppandoo kenn ku ne di dégg di wax ñaan gi lu mu bare bare waxal yaa salaamu téeméer ak fukk ak benn yaa kaafi téeméer ak fukk ak benn yaa xafiisu téeméer ak fukk ak benn tëje ko salaamun qawlan min rabbir rahim def ci lu mat juróom-ñaar latif loo ci mën def nga